am eh degluma xalé day yam place xalé xam lan la bëgg té dem jël sa kay nga concentré wu nga jang ci sa fari amna ko xamné mo ngi lay pexel la inda xam ci billahi cheikh ya gore eh lalla ya boy bo ya eh eh yow la wax dara bay sama nday lo say ñak fayda yi ni neena suñu digante ngelaw xajalu mako ci ko keur jambour xamo la jaral li boy xexalu amu fi papa moy man may mom sama xol bi day neex l'homme like ma joxe man ni la ko beugé.